salaamaaleykum mbokk yi ñuy bàyyi xel fii si Jokko 221 sant ak ngërëm ñel na leen comme ni ñu koy defee saa su ne tey suñu plateau bu yànj bi ñu dalal ndaanaan tey ki nu dalal Sénégal yi dañu ko naw ki nu dalal day jàmbaar si wàllu social ki nu dalal day nit koo xam ni baax gi foo ko natt weesu na ko tey damay dugg si chaîne YouTube yi damay dugg si télévision yi damay dugg si koo xam ni homme de média la muy Fadel bu Dakar Buzz di jàmbaar Fadel dama lay bàyyi nga nuyoo mbokki internetu Jokko 221 ñu sóobu si waxtaan bi. jërëjëf maa ngi lay fay di fay amee internet yu Jokko 221 yëpp di rafetlu liggéey bi parce que ku fi dugg xam ne li gaay naan ku yokk cere dolli ñeex di gërëm oustaz ak équipe bi wax dëgg yàlla boo fi ñëwee xam ne li ma naan ko oustaz da ngaa sàngu may ne la wóor. dëgg la plateau bi yànj na te lii lépp li koy maye du ay wax mooy liggéey. mooy li ma wax toujours rek ko ni liggéey moom mooy liggéey ku liggéey fayee ko di rafetlu nag wax dëgg yàlla li ma fekk peut-être tur bi eggagul fenn fi waaye barab bi ak li muy liggéey boo fi duggee xam ne tëdduñu di nelaw may ñaan ñëpp ñu dem abonné fa parce que nag lépp looy wër ci actualité boo demee di nga ko fa fekk à temps réel man nag léegi maa ngi Jokko 221. yaa ngi. Jokko 221 parce que Jokko 221 doomu ginnaaw raay ko produire mooy doomu ginnaaw raay bay ca wew tànk macha allah moo tax bi ma ko oustaz waxee ma ne ko lii moom doxul lu may waaj su ko bëggee ak heure bu mu ko bëgg ak nu mu ko bëggee ma fekk si ko parce que nag c'est nous dans nous. macha allah Fadel dafa am si lu la Sénégal yi xam ni ràññee la ko muy li nga xamante ni moom mooy social di dimbali nit ñi ba nga ko dalee def ba tey yaakaar naa mbir lépp looy dugg parfois mu am ay jafe-jafe ak yooyu. mais laata ñu ñëw si loolu inspiration bi fu mu jógee xalaat bi fu mu jógee nan nga def ba produire lu rëy lii. waaw muy laaj boo xam ne yaakaar naa ne barki démb rek bi ma invité à travers 2STV bi maa ngi ko fay waxaat inspiration mi ngi soxali ko biir koñu Manko parce que Pape Diouf mi ngi dëkk Manko ma ñëw sama benn maam am dëj foofu ma ñëw fa heure julli jot ma ne naa dem pour jéem a fu ma jàpp julli comme souvent dëj bu amee ci koñ kër gi dëj bi am pour nga mën a am accès pour mën a julli lal si jaada ak yooyu dafay xaw a compliqué su dawati da dëju géwal bon may dem ci côté bi gis benn kër boo xam ne daanaka ni ma nit ñi baal daanaka bâtiment abandonné la ma gis ni kër gi li ko wër lépp di ay ñax ma ñëw ndeysaan ni maire bi dama bëggoon a jàpp julli maire bi xaw a généwu sax daan ne ma fii de kër gi dafa xaw a doy waar ma ne ko non loolu du ci dara alma rek mu daal di may alsatala ma jàpp julli muy kër gu doy waar maire bi ne ma ça fait même pas une semaine leen fi rey benn yeew te yeew boobu ñu fa rey xam naa ni yaayam mi ngi fi kon ñàkk moyen moo tax ma dëkk fi ma ne ko lu tax lu fi bàyyi mu ne ma ñi am moyen yu ci bëri jël nañ appartement toxu ji man au moins ab moyen doo lay jël appartement may naa dëkk fii rek ma ne ko lii kañ la mu ne ma ndoxu 2006 ba léegi mi ngi fi te boobu fekk na mu nekk presque ay 2014 2015. macha allah bon bi ma ko jullee ba pare déjà ci biir néeg maire bi laa jullee muy kër goo xam ne li ko wër lépp ay ñax la ak kër yoo xam ne ñi am doole toxu na ñi amul doole joo fa des. te yéen dafa bëri si banlieue bi. waaw dafa bëri bi ma ko gisee ma ne ko est-ce que bëgg nga ko la jàppale mu ne waaw ma ne ko man de bëgg naa la defal benn jàppale mais dama bëggoon defal la benn cagnotte mais dañ lay filmer parce que bul bañ loolu parce que ñi joxe seen alal bëgg naa ñu xam fu mu dugg moom continue mu ne ma bañuma loolu parce que yow daal sopp naa la te wóolu naa la. bi mu ñëwee waxtaan ak sunu PDG Amadou Sy maa ngi koy nuyu. ma ne ko am na benn maire boo xam daal mi ngi ci ay jafe-jafe yu tar yu métti bëggoon naa ñu bàyyi ko xel jàppale ko mu ne ma ci ban façon ma ne ko dama bëggoon nga lancer ko benn cagnotte bi ñu defee cagnotte bi sama image sax feeñul dama def benn fois rek daal di wax ci daal di nan jàppale benn jaamu yàlla bu tëdd ci mbedd bu tëdd ci kër sonn ne ci ay jafe-jafe balaa lekk sonn balaa naan sonn feebar du mën a faju ne ci ay jafe-jafe ak ci ay xat-xat ak ci bâtiment boo xam ne daanaka bâtiment abandonné rek yàlla def vidéo bi nag daal di viral ñu def ci benn numéro lañ ci defal ñu def 24 heures rek ñu dajale presque daanaka 1 million 800. macha allah. bon ma ni maire bi comme jafe-jafe yi bi nga koy dund ma woo maire bi ne ko léegi am na lu ma dajale léegi maa ngi la koy indil mais dama bëgg su ma ñëwee itam dama lay filmer pour wan nit ñi li ngeen joxe yegg si na mu ne ma d'accord. Sénégal preuve la xam. waaw preuve ma jaar ndeysaan marché Waranka xam naa oustaz dina xam marché Waranka jënd fa ravitaillement valeur 500000. jënd ko ñetti saako ceeb bii de 20 litres diwlin ma jënd ci mat ay 4 jëndal ko ay ñetti gaz fayal ko ci boutique ba 6 gaz yoo xam ne ravitaillement boo xam daal daanaka 6 mois du am problème ravitaillement saako pomme de terre saako soble eau de javel saabu
madaar yooyu yëpp mu jënd ko def ko ci poso mbaar xaalis bi des presque ay 900 et quelques mille ma dem kër nag dem yóbbu ko keroog bi may demee ci kër gi dafa mel ni dëj koñ bi yëpp faaq parce que ravitaillement bi ñu ko wàcceel ci koñ boobu tund woowu amul ci kenn ku ko mën a wàcce ci sa biir kër ci lu xamul ci lu matul 24 heures. ba nga defee loolu ba pare affaire bi nan la def. waaw mu choqué ma nag après bi ma fa jógee nag li la wan ni Sénégal dafa xaw a métti ni fii daf fi bari sama téléphone noppalootul Fadel dama xiif dama am problème mu lekk dama am problème mu naan ma dem ba ci biir ma ne xaaral concept bi naa ko changé di ko def léegi ku feebar ñu jàppale la nga mën a faju ndax nit su wéree mën naa débrouiller lu mu lekk ci laa dëpp concept bi nag daal ni léegi nag damay fexe nag ku feebar ba mënoo jóg ñu fexe laa ñaanal ndimbal nga mën a am loo mën a fajoo ndax su wéree mën naa lu mu lekk bi ma ko dëppee changé ko nag defaat ci première émission muy Babacar maa ngi koy fàttali ko gaañu na ndeysaan moomoon jalis yàlla na ko yàlla yërëm ma def ak moom benn émission moom itam mu def 2 jours Babacar tiit woo ma ne ma Fadel xaalis bi dafa bari sama yaay nee na dajaleen 3 millions et quelque ku fi def jalis daal di tiit ne ma xaalis dafa bari 200 000 day ñëw ay 300 000 ay 500 000 Western Union kenn ku nekk di yónnee ma ne ko dajalee lépp nga teg ko maa ngi ñëw ñu compter ko wan ko Sénégalais yi ndax man du ma dajale xaalis. ah mosoo dajale xaalis. non man su ma seeti jee malade damay def numéro malade bi parce que le fait que yow ngay def social di dajale xaalis bi heure bi ngay dajale xaalis bi di dajale naan am naa 200 000 am naa 500 000 malade bi mën naa am toog na ci soxla 1500 bu mu war a faj te faju ko. moo tax je préfère comme moom xaalis bi def direct ci moom. boo xoolee vidéo Dakar Buzz yëpp doo ci gis benn numéro Fadel numéro malade bi lañ ciy def su may seeti malade nag dinaa jël ci sama keesu Dakar Buzz même bu dee 50 000 ma jox la ko bu dee ko am jalis ma jox la 65 000 muy science su jalis ndax jalis 65 000 ngay fay. loolu la ñuy def suñ demee nag ba somme bi dugg malade bi dajale yenn somme bi bari yi je préfère nag ma woo malade bi ne ko ñaata nga dajale bu ne ma nangam ma ne ko noonu téye ko su ma ñëwee ñu compter ko wan ko Sénégalais yi loolu wala ngeen di gis léeg-léeg Fadel ci image yi mu yëkkati xaalis ci ko jox nit mais yaayu malade bi moo koy dajale wala papaam wala jabaram wala doomam mais nekkul maa ko dajale. am na ay kilifa yoo xam ne nag danaan je préfère li may yónnee moom mu ñëw ci Fadel mu jóbbu ko parce que du bëgg malade bi am numéro te ci nuyu passage ku ci mel ne président Youssou Ndour dugal naa ci cas mu woo ma téléphone en personne moom mu yëkkati 3 millions jox ko Mara Dieng ne ma joxal ma ko malade bi ma ne ko malade bi numéro mi ngi ci mu ne ma noo bugguma sama numéro tas yow préfère ma jox la ko nga joxal ma ko. di ko nuyu au passage muy ko baax moom tam président Youssou Ndour jëflante nañ lool ci social man ak moom mu jël ko en charge jox ma 3 millions ma jox ko malade bi def opération faju ba wér ba tey malade bi sax bi mu wéree man lañ ko bàyyile maa ko mayee di ko nuyu aussi la xam naa ñàkkul dina gis vidéo bi parce que xam na li may wax. macha allah noonu daal la ñuy rek liggéey bi mos nga si am lu la métti nga def si dara ba pare nga xam ni lii lu baax moo nga si jublu woon mais le retour nga am si loo xam ne métti na la sa xol. waaw mun see ñàkk parce que liggéey boo gis moom saa boo ci amee mbégte rek jàppal ne bisu lu la naqari bi ciy ñëw. àdduna ma mel noonu dafa bind guddi yàlla bind guddi bind bëccëg bind neex bind naqari bind bànneex bind naqar mais du naqar laa koy jàppee te loolu wax naa ko barki démb du naqar c'est-à-dire Sénégalais des fois daf ci am ñenn ñoo xam ne seen bëgg-bëgg doo ko xam muy kaaw yaadoo muy kaaw théâtre kat boobu te génnoon àdduna te vidéo yi viraloon ci àdduna à travers Dakar ba li ma ci xaw a naqari leen rek la mooy biñ ko jëlee mu nekkoon kaa bu métti dañ ko njëkk a jël mu dajale presque ay 3 millions dem hôpital Touba bi Cheikhoul Khadim di faju bi mu fajoo xaalisam jeex parce que li mu amee woon feebar mooy cancer col de l'utérus xaalisam dem ba jeex mu woowaat ma ne ma dimbali ma nga ñëw parce que bi ma defee vidéo bi am na lu ma ci dajale woon bon ma naa ko comme Dakar Buzz dafa saturé mën nga may woo 3 mois du ma am jot pour ñëw ci yow parce que am na ñu may woo ça fait presque 4 mois ba 6 mois yoo xam ne ñi ngi may seetaan ba tey gisaguñ Fadel du négliger leen mais toujours damay xool cas bi gën a urgent ma dem fa parce que borom baaraam bu dagg bokkul ak borom tànk bu dagg ci noonu laay liggéeyee. bi ma yaadoo dee woowaat deuxième fois bi nag ma ne ko yaadoo comme jotoon na laa jël vidéo bàyyil ma jël ñi nga xam ne ñi ngi topp ci rang ba tey jotaguma leen far yàlla ñoom ñu insisté ba un jour ñoom ñu filmé yaadoo envoyé ma ko bi ma gisee yaadoo nag ak état bi ma ko fekk ma xam ne kii nekkatul malade boo xam ne mën naa xaar ma daw dem fa li lay wan ni vidéo bi yaadoo dafa sonnoon vidéo bu ñu dugal tey mardi mercredi jeudi vendredi yaadoo woo ma ne ma dajale naa 12 millions télé laay waxee. macha allah 12 millions kon moo lay wan ni kon cas bi sonnoon na. après loolu ñi nga xam ne ñenn ci sénégalais sax du ma wax ñenn ci sénégalais mooy ñi nga xam ne doon nañ liggéey ak moom
bon mën naa ne du mën a jàppale na ko du ma la jàppale wuñ ko mais après ñoom dañu gis ñu dem ci ay plateau di wax waruñu woon wane yaadoo mais kon képp ku gis yaadoo état bi mu toll bu xëyee pour mu am 100 francs pour jënd fondé problème la su xëyee pour mu am 100 francs pour lu mu lekk ak doomam ak yaayam problème la yaayam ne ci location di dund ay problème kooku kon su fekkee ak état bi nga ne waruñu ko woon wane pour ñaana ko ndimbal kon damay jàpp ni kon yow bëggoo woon mu jóg parce que 12 millions yooyu bu ko Dakar Buzz wanewul woon du am 12 millions kon vidéo bi ko Dakar Buzz jël ñaanal ko ndimbal moo waral yaay ci di recevoir xaaj bu toll noonu ne ma musuma recevoir xaaj bu toll nii ma ñëw mu takk 12 millions di ko compter ba mu mat 12 millions mu teg ci suba ko bébé Eva maa ngi ko nuyu au passage moom tam mu ñëw takk 8 millions et quelque ñëw teg kon yaa doo recevoir na lu mu gàtt gàtt ci xaalis ci li ma calculé rek daanaka 27 millions te loolu bu mënee am en Dakar Buzz social moo tax après ñu naan waruñu ko wane ba finalement après ñoom ñu xam ni ñoom ñoo nekkul ci dëgg parce que ñoom ñoo ko waroon a jàppale faj ko ñoo ko waroon jàppale soutenir ko su seetaan ko ba ñeneen ñëw di ko jàppale pour mu mën a faj ay soxlaam parce que demoon na ba soo ko bindalee ordonnance 500000 mu jënd ko ordonnance 200000 mu jënd ko ordonnance 1 million mu jënd ko te tolloon na période boo xam ne pour mu xam am xëy am 100 francs pour fonder rek c'est tout un problème amu ko ak cancer ni mu mel ak douleur yi ci nekk ñu lay bindal ordonnance doo ko man ngay ñaan ni bal ñu ne waroo woon ñaan ni bal dafay xaw compliqué mais bu dul loolu moom aw ma dara lu ma ci naqari parce que ñaan yi ma ci nit ñi di ñaanal ak li ma ci jàlloo njukkal ci sénégalais rek ma ci am ay trophée di ci am ay ndombal tànk foofu nit ñi di ma ñaanal xam nga gis nga léegi bi nga may jël si rek maa ngi gaare nit di ma nuyu Fadel noo def di ma lay ñaanal te bari na da ngay dugg ci grande surface sax bëgg a jënd benn dara nit daw ñu la maa la koy fayal parce que yow da ngaa nekk ci lu baax loolu rek moo dàq ay milliards. xale bi moroomam rayoon keroog bi may dem ci dëj ba laa dajeek yaayu Aziz jógewu ma astafurlaa laa dajeek Aïda magu sœuru Aziz bi Aïda gis ma daa daw woo yaayam mooy vidéo bi Aziz doon wax naan ku rey dañ laa war a rey. bi may dem ci dëj ba pour jël papaay xale bi nu rey laa gis sœuru Aziz bi muy Aïda seen buntu kër laa taxaw mu daw mu gis ma rek daw ne yaayam Fadel bi ngay gis tout le temps di ko ñaanal di jooy moo taxaw ni yaayam keroog bi muy ñëw solu yére dafa tënjoo benn sër rek daw tànki neen la def bi mu ñëwee ne ma Aïda dama wax sama doom ji Fadel dama lay suivre tout le temps di jooy di la ñaanal ma ne ko su ma Aïda su ma waxoon yow yaa may seet si kon sax man maa ñëw doo ñëw. jamono jooju Aziz mi ngi dund. parce que loolu après 4 jours après ci la Aziz dee. bon ma ne ko mu ne ma dama laa yàgg bëgg damay fasante yow kóllëre man maa yaayu Aziz ma ne ko kon yow gën naa laa bëgg parce que Aziz suñu frère la ma dem def sama tournage ba pare ñu échangeante numéro man ak moom ma ne maire bi dinaa fi ñëw seet si la ndekete boo fay demaat dëju Aziz day nekk parce que bi ma fay dem après fekk na ñu rey Aziz te vidéo bu Aziz bi muy def interview bi man maa ngi taxaw ci angle bi di ko gis mu def interview bi ba pare après ñu quelques jours après ci la loolu am ma fasante ñoom kóllëre nag koroog bi Aziz génn àdduna ma demaat fa jaale leen après appel yi bari suma téléphone Fadel jaaleel ma yaay Aziz Fadel yóbbantaan la ci Aziz ma ne leen léegi pour mu clair pour ngeen noppalu man ma noppalu bàyyi ma def benn vidéo kañat boo xam ne dama koy defal yaayu Aziz ku bëgg a jaale Aziz nga jaar ko foofu ci laa def ak Aïda vidéo bi Aïda dama def ci seen numéro ma ne ko non man du ma dajaleel xaalis nit yow seen numéro laa ciy def Aïda yaakaar naa am na vidéo bi duñ ko ci wax ne ma non def ci seen numéro Fadel ma ne ko non man sama numéro du ma ko def ci benn vidéo du ma dajale xaalis sa numéro laa ciy def ñu def ci numéro bi wax dëgg yàlla nit ñi sénégalais yi woote fa jaale ko ñi yónnee fa ba am na somme bu mu fa dajale woon wax dëgg yàlla somme bu bëri dajale woon na ko fa wax dëgg yàlla bëgg am nañ satisfaction donte li nu ñàkk mënu dara mënu koo remplacer ndax doom moom booy amoon ay milliards mënu koo fay mais wax dëgg yàlla sénégalais yi masaw nañ ko jël seen ñaar dërëm jaarale ko foofu wan ko ni ko ñoo ko Aziz ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ni nga ko juree ñoo leen ko juree di ñaan encore une fois rek moom ak waali yàlla yërëm leen yàlla xaar leen àjjana ay xay lan te wax dëgg yàlla te gis na façon bi ñu demee muy lu metti moom it sama diggante ak ñoom noonu rek la ma topp ci nag maire bi nag ne ma comme sama doom nga lépp lu ci bari dama ko teg sa loxo di coordonné ak man su fa artiste yi day ñëw ñu woo ma ne ma diw war na fee ñëw kaay wax ci suñu kàddu ma dem taxaw wax li nga xam ne xam naa ko suma diggante ak ñoom teew loolu lépp rek ma équilibré parce que xam naa ne damay liggéey bien vrai que maire bi doomoo na ma yaayoo ko mais itam du tee sama liggéey laay def sama interview yëpp yéen a ngi ciy dégg maanaam waxuma diw moo rey waxuma diw rayul mais nan bàyyi yoon def liggéeyam sunu yoon wóolu nañ ko te xam naa ne ku rey
dinañ dem ba xam ni kii moo rey. mais keroog Nabou bi mu génnee. waa kër Aziz dañu woote conférence de presse. mais nag ngir ni mu génnee dafa leen xaw a touché. dafa leen xaw a metti ba amoon kàddu la si sànni. waaw c'est normal parce que nag ni mu génnee dafa xaw a doy waar. waxuma nag Nabou moo def toujours loolu laay wax ba jour bi ñu leen di jugé di leen yóbbu di leen placer sur mandat de dépôt maa ngi koy wax tribunal nee naa ñii ñu jàpp ne ñoom ñoo def. bu dee ñoom ñoo def yoon dina def liggéeyam waxuma ñoo def waxuma defuñu parce que procureur bu dee enquête amul ku muy rendre compte qui que soit tey def liggéeyam ñi mu ko waree Nabou lay jàpp nañ ko jékki-jékki dañ bàyyi ko li tax ñu jàpp ko li tax ñu bàyyi ko peut-être ñoom ñiy def seen liggéey ñoo ko xam comme procureur bi enquête amul ku muy rendre compte dañuy bàyyi procureur mu def liggéeyam ba buukale enquête am daan ne lii la li tax ñoom ñu bàyyi ko peut-être dinañ génn def communiqué ne lii moo tax ñu bàyyi ko parce que tam mën na cee bokk mën na cee bañ a bokk. yàlla rek a xam comme fekkewuñu ray bi fekkewuñu procureur buy àttee xamuñu dossier bi la moo ci nekk liñ mën mooy déglu procureur ñoom tam liñ def c'est tout à fait parce que bu fekkee dañ ne leen moom ci la bokk ñu placé ko sur mandat de dépôt yóbbu ko déféré jékki-jékki ñu bàyyi ko sans seen avocat dégg yëg ko dina xaw a lënt seen bopp ñoom tam ñu ne ñoom it dañ def point de presse pour laaj lan moo tax ñu bàyyi ko ak lu tax bi ñu koy bàyyi taxawuñ devant les barres ak lu tax bi ñu koy bàyyi seen avocat nit ñi ñoo ko njëkkee man maa njëkk a yëg libération bi que seen avocat man yëg naa ko te booba seen avocat ñoom ay da yëgutu ko parce que man maa woo ay de vers 1h du matin ne ko man de am na lu may dégg mu ne ma non loolu amul ma ne ko noonu vérifié waatal mu ne ma maa ngi daa vérifié ci suba ga ñu waxtaanaa ci mu ne ma non mais loolu amul dans 10 minutes ay de woo ma ne ma non loolu lu am la kon ñoom daanaka yëgoon woon mbir mi. ma ne ko nag loolu ma jégg naa surtout mais dama ne comme dégg naa ko teewu ci lu ma leer naa la woo laaj la na la demee mais xam naa ne xel ni daal yoon wóolu nañ ko te yoon daal buy def enquête nag moom du rendre compte kenn peut-être ñoom ñu ngi ci seen enquête parce que système bi yoon di liggéey mën na laa bàyyi jékki-jékki waat la mën na laa bàyyi la pour toujours yàlla rek a xam nañ dew déglu rek ba xam lu. ba léegi gisante nga ak Nabou wala nga déggante moom wala. non Nabou gisante wuñu fi déggante wuñu fi ay daal gis naa ko fi ñu waxtaan. ci suñu waxtaan maa ngi yëpp moom yëpp ci waxtaanu fan la mbir bi toll mu ne may ñi ngi topp enquête déglu procureur ñi ngi déglu suñu enquête mais Nabou moom wax dëgg yàlla doxuma ba dajeeg moom gisuma yaayam gisuma papaam gisuma kenn ku tax ci moom aussi di masaw tam aussi yaayu Nabou lay parce que li tax ma koy masaw mooy tuuma dafa metti boo defee daa metti boo deful daa metti ku sañoon boo juree doom doo ko dégg ci lu baax mais jur sa doom tey nga dégg ñu naan ay ci la bokk ak bokku ci donte ci la bokk ak bokku ci sax yaayam am na lu ko naqari ndax doom ak yaay cordon moo leen tàqale tey li doom di yaay di lekk ci la doom di lekk kon ku sañoon boo juróom sax moo lay gën waxuma nag Nabou waxuma Nabou deful mais daal man en tant que être humain maa ngi masawu yaayam ak ay bokkam du tee nag ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam ku def comme lenn kii moo def ñu teg ci yow ay mesures sévères ndax rey yàlla donc moo ko yàlloo. pour ñu jaayante temps bi dañuy sóobu si événement bi nga xamante ni moom moo mujjee muy làmb ji nga xamante ni doxoon na si Modou Lo ak Siteu. mu nekkoon combat boo xam ni combat coow la open press bi seen naa la ak tic-tic yi. waaw mu nekkoon man de xam nga léeg-léeg damay undee. léeg-léeg moom damay daal dem doon dégg fere booy ginnaaw raay. seen naa la ak tic-tic yi si kii yi noonu mu ne cee Fadel. waaw voilà. xam nga man ñaar casquette la am nag léeg-léeg ba sol mbubu ustaas bi léeg-léeg ma sol mbubu ginnaaw raay bi nag. tey jii nii rek on est sëriñ laa. waaw tey xam nga moo tax ku ma gisoon ci open press bi saa ba tey di ngeen est-ce que Fadel mii laa gisoon. walaay dëgg la combat bi bu ñu si jógee mu juróon coow Siteu daan naa Modou Lo Siteu daanu Modou Lo mu juróon coow lu bëri yow mi nga xamante ni yaa ngi woon stade naka nga analyser làmb ci wala ñuy ñëw si chute bi naka nga analyser làmb ci Siteu li mu bëree baax na Modou li mu bëree baax na ban analyse nga nu mën a jox si boobu la làmb. waaw Siteu li mu bëree baax na ndax Siteu conseil la bëree mais am na fenn rek fu ma koy xaw a critiquer mooy ko boo bëree conseil jël sa stratégie sa adversaire di la gëdd ngay bëri ci langue gi ndax Siteu waaw bu ñu sifflee day ñëw ci langue gi du bëri ci diggéew bi parce que loolu stratégie la walaay tegtal la boo ñëwee ba sët ci saaku yi da nga war a jël nag say décision bopp nga def nag li nga xam ne moom moo nekk sa xel parce que léeg-léeg mbër ñu conseil ko mu ñëw ba ci biir làmb ci xam ne li ma conseillé du jeexal làmb ci lii moo koy jeexal mu def loolu mais dama gis saa bu ko Modou Lo gëddee day génn jéggi saako yi loolu jéggi saako yooyu non seulement dina jël avertissement mais dinañ dagg xaalisam te loolu mënoon na waaw parce que jéggi bi muy jéggi saako yi la parce que saa boo jéggee rek arbitre ñoom boo ñëwee dañuy naan faro yëkkati kon bu la sa adversaire gëddee muy stratégie boo xam teg ko boo ñëwee ba ci dernier saako yi
da ngay suul say tànk nag wan ko ne que nag man ay pexe laa indi tey foofu xaw naa fa critiquer tuuti mais champion la ndaanaan la parce que nag lu mbër yu bëri réussirul si te réussir na ko parce que Modou Lo ni mel ci àdduna ni mel ci làmb ku ne Modou Lo maa ko yóbbu ardo 2 fois rek amul ci làmb Balla Gaye amu ko Eumeu Sène amu ko Ama Baldé amu ko Boy Niang amu ko te ñooñu jàpp nañ ni ñooñu ñoo man Siteu mais est-ce que ñooñu ñoo man Siteu parce que tey koo ni Eumeu Sène Siteu danaan non Eumeu Sène a ko man nga ni koo ni Siteu Ama Baldé danaan Ama Baldé ko man mais est-ce que ñooñoo ko man parce que réussir na ñoom luñ réussirul comme réussir na tey Siteu bu doon examen la mën a jàll na oral te ñee jàlluñu oral dana leen ne demen ngeen defaat examen te au moins Siteu jàll na oral par rapport ak ñeneen gisoo keroog mystique feeñ na si làmb ji. non mystique feeñu ci bu dee ci côté Modou Lo wax naa ko ci ëppal presse ba dama ne ko Modou Lo dama gis ni da nga bëri ak Ama Baldé nga indi poids bu baax bu normal bëri ak Boy Niang indi poids bu normal daan leen ci ma gis nga bëri si te indi poids boo xam ne damay sant da nga jël poids mais mbër toujours bu jëlee benn poids du ko nangu mu ne ma non luy du poids maa ngi ciy liggéey ak sama kër si maama sama bopp te loolu feeñ na fa ci làmb ji. masse bi dafa mel ni masse bi loo feeñ la parce que Modou Lo xeexam daan na gën a gaaw bi ñuy siffler combat bi laa naan sama caméraman Modou Lo fekk mu dóor gauche droite ci air bi laa ne Modou Lo loxo yi daan na gën a am rapidité Modou Lo bu gaawee athlète day naqaree téye ndax xam na fi muy dóor te dóor Modou Lo yombul parce que bokk na ci mbër yoo xam ne buy dóor day xool te soo ko dóor day iskiwu Modou Lo nga dóor muy faxas ay coup def nii kon duma ko yombul kon su fekkoon ni mu waroon a gaawee na ko mën naa jeexal combat bi mais boo xoolee bi ci dernière minute yi da ngay gis signe de fatigue boo xam ne Modou Lo da ngay sentir ni poids bi mi ngi koy commencé sonal masse bi. surtout bi arbitre di dem faar boobu boo xoolee da ngay xam ne Modou Lo comme parce que nit kese la sportif la professionnel la mais xam naa ne xel ni même bu demee dina ne ay coach jën ko ni nii nga préparé nii ñu la préparé mënoon nañu am préparation bu ko gën ndax ni mu préparé Boy Niang mënoon na bëree ba ginnaaw suba. mënoon na bëri ba ginnaaw suba. surtout rapidité bi mu indi woon xeex bi mu indi woon jéggi ak wàcc bi. léegi waaw léegi nag liy boo xool accéléré na Siteu gëdd ko ñaareel mi après dafa taxaw parce que loolu dafay laaj day génn fraîcheur bëri day génn ci yow. day metti su foo ko ci boole nag dalanteeg nit te Siteu néewul doole ci combat bi. Fadel gis nga jël la wala gisoo jël la. ci site bu njëkk bi. si waa bi ñu demee si saako. ci site bu njëkk bi. waaw Modou Lo door na mbàgg bi. Modou Lo door na mbàgg bi li ñuy wax kay mooy ndax ci arbitre da koy siffler ak siffler wu ko. ndax ci ginnaaw saako yi la. non boobu moom arbitre moom sifflé gu ko woon. boobu mbag Modou Lo door na mbagg bi dañuy wax 4 appuis mais 4 appuis amu fa. Siteu deful 4 appuis Modou Lo deful 4 appuis mais Modou Lo door na mbagg bi ci saako bi te bu dee mbagg Siteu la moom mbagg bi door na ko. li ma jaaxal kay mooy arbitre def nañ déedéet kaay leen ci biir mais bu dee foofu moom parce que ñun ñu ngi sukk ci barrière di reporter li ñuy wax xooluñu ci lu neex Siteu xooluñu ci lu neex Modou Lo dañuy wax li nga xam ne ñun moom la ñu gis 4 appuis amul foofu. du ñoom ñaar ku ko ci def ku ci ne sa loxo bi ngi la ngaabu sa kaw mais Modou Lo doon na mbagg bi ndax loolu dañ koy validé wuñ ko ñi ngi xaar comme ñoom digal na recours peut-être CNG jox leen victoire wala mu jox leen défaite mais bi ko ñu ni génn ci làmb ji moom Modou Lo moo gàddul ndam li parce que moom la arbitre yëkkati loxoom parce que mi ngi ko gagné par point ci avertissement yi loolu lañ fa jot a gis li des nag mooy comme dugal noonu recours dañuy bàyyi nag CNG daal di def ay bagages am ñu xool mais daal li ci mën a am daal mooy doy na waar te xam naa ne xel ni bis la boo xam daal bis la boo xam ne amateurs yi gis nañ ci seen bopp làmb gis na ci seen bopp te wax dëgg yàlla amateurs yi mandi nañu làmb amateurs yi mandi nañu làmb te wax dëgg yàlla kuy dund làmb di nga xam ne keroog bis la boo xam daal sérieusement làmb gañe na ci te làmb moo ci bénéficié wu mais bis boo xam ne yaakaar naa ne ku mandiwul làmb dootoo mandi làmb keroog culture am na di féliciter promoteur bi Mansour Ba ni mu yokkee làmb te kenn ku nekk bi nga ñëwee sa manager wax nañ ko taxi yi la mu signé jox la taxi yi des fois nag manager yi mën nañ laa bañ a expliquer li nekk ci biir lépp mais loolu bu dee dafa bokk ci taxi yi mën na koo handicap ci leneen lu mu war a am parce que taxi moom bu ko defee lépp loo war a signé sa manager signé da nga ko war a def kon bu ko defee jaar war na ko def su ko deful war na ko def li tax def ko nag xaw ma mais xam naa ne xel ni moom bu dee mi ngi ci taxi yi c'est normal force da ko war a def. Fadel xam naa ne heure bi xoj nañu maa ngi lay jaajëfal kontaan nañu bu baax a baax di kontaan si disponibilité bi oustaz sa waay la. waaw oustaz moom maa ngi moom ci arabu asan la woon. macha allah xam naa bu ne arabu asan dana xam ne waaw oustaz ci arab moo pare moom tam muy jàmbaar. muy nit koo xam ne oustaz nit koo xam ne dafa am gëm-gëm. macha allah am ambition.
parce que wax dëgg yàlla bi muy créé lii amaana ñu bari sax jàpp na ne kii lii du dem kii est-ce que wér na est-ce que doful ndax Sénégal tàmbali moo métti booy tàmbali di nga déglu ne mais mu gëm ko di foncé ba tey wax dëgg yàlla ko xool xam ni mi ngi ci suturloowu macha allah te li may wax rek affaire yi kenn moomu ko kenn judduwul di wax yàlla foo natt sa bët fa la lay yemale yàlla moom maître la yor foo natt fa la lay maîtrel mais jàmbaar la nit ku diine la nit ku fonk boppam la li ma ne bu ma ne ko ci arab asan rek moom xam na. suba moo war a jiite ji de. dégg nga. wala kaam kaam. incha allah moo war a jiite ji. waaw xam nga muy jàmbaar joo xam daal wax dëgg yàlla nañ ko jàppale. te xam ne daal lépp lu nit di wuti. rawatina banlieue bu ñëwee ci oustaz fekk ko fi ci wàllu média ndax àdduna la fa ñuul moo fa dem ñett. ñoom li na mooy Jokko 221 nan ko jàppale. abonné ci dugal publicité yi jàppale ko parce que lépp lu mu ci amaat. li ci ëpp ci banlieue bi lay demaat rawatina particulièrement ginnaaw raay ndax doom ginnaaw raay la doom banlieue la te nitu diine la te xam naa ne jàppale ko mooy jàppale dëgg-dëgg diine li ñaan daal yàlla yokk kër gi yàlla barkeel ko di nuy képp ku doon bàyyi xel rek di nuy itam sama benn xarit muy Noreyni laxasaay nga xam ne bari na yëre yu mooy sol moom ma koy jox di ñaan yàlla defal ko jàmm Noreyni maa ngi lay nuyu nekk fecca Touba jannatu di nit ku baax koo xam ne wax dëgg yàlla laxasaay yu rafet la may jox xam naa dinaa bëgg sax mu solal la ci Noreyni ñëwal nga solal ko beneen émission incha allah. yaa koy solal Noreyni laxasaay sa bagage ñëw yow tam jàmbaar nga te yaa ngi liggéey di nuyu suma soxna di nuyu fa ma tax ñu xam ma muy Dakar Buzz ndax nit moom balaa moo gërëm ki taal dina gërëm ki taxani maa ngi gërëm Dakar Buzz yëpp di gërëm population ginnaaw raay ñun ay doomu banlieue leen ay doomu ginnaaw raay leen di nuyu waa local di nuyu sama xarit di waa bureau des amateurs ak képp kuy bëggee Fadel rek maa ngi lay nuyu te ñaan yàlla defal la jàmm di wax lu ñu fi wax rek lu bokkul ak lu ñu doon xaas ñun suñu Matadi la média li ñu bëggoon mooy lu baax 221 yàlla na yokk Jokko 221 ca kaw ca kanam ci lu baax yàlla ñu fa am jàmm jërëjëf mbokki internet yi ñu doon bàyyi xel fii si Jokko 221 Fadel sa mbaax ga Fadel sa simple ba waaye Fadel buñ ko waxee rek ni Fadel bi Sénégal nee naa chaque jour genre nit yi réew mi da leen di soxla genre yi danoo baax si société bi parce que dañoo bokk si li nga xamante ni moom mooy développement Sénégal mbokki internet yi dinañ leen indiloon saa su ne nee naa leen dañ leen di indil ay ndaanaan ki nekkoon ci caméra bi xam ngeen ko mooy ki ñuy tudde sànq ba léegi si émission bi tey moo leen filmé waaw maa ngi nuyu gërëm réalisateur bi tam moom it jàmbaar la affaire yi macha allah kan moo doon caméra tey Fadel tey oustaz xam nga tey mooy jinne moom mooy monteur baa ngi nekk xam nga oustaz polyvalent la oustaz dama ko ragal fii nii te oustaz man daal oustaz a ngi nii rek oustaz daal bu fekkee tey bu toogal fi di ma posé sax bu la bett ndax fi tam mën na ko beneen yoon mën na toog fii sol casquette am di posé lu ne mën na ko fi tam mën na ko lu ne ci àdduna